maa leen di nuyu yéen ñëpp waaw. ok. Pape Cheikh. sa teewaay tey ci Raaya Music Awards. mais écoute lu sedd sama xol la parce que boo demee ba ay ndaw organiser événement bu ni mel man dama fekkee début bi ñu koy créer mu dem ba toll nii au début ça a été difficile. et dem ba nga xamante ni at bu jot malgré difficulté yi ñoom ñu ngi continuer di ko organiser loolu defe naa sama fierté la bu doon ak loolu kese damaa war a ñëw mais teg ci itam ñu décider sargal ma jox ma raaya par rapport ak li nga xamante ni liggéey naa ko mënu ma lu dul kontaan ci et sama teewaay fii defe naa lu obligatoire la par rapport ak liggéey bi nga xamante ni équipe yi organisé Raaya Awards yi ñu ngi koy def depuis des années fii ci Sénégal. D'accord, tey ban plaisir nga am aussi ñu boole la ci ñi nga xamante ni dañ leen di sargal. mais écoute loolu plaisir mënu ko bànneex mënul weesu loolu ngay liggéey nekk ci ay at dem ba am reconnaissance su say pairs mais am reconnaissance su ay xale yoo xamante ni peut-être pour la plupart bu ñu nekkee ci domaine bi nga nekk muy affaire rajo affaire télé animateur présentateur ñoom ñëpp def la référence ñoom ñi organiser itam gis ni war nañu laa mën a sargal mais écoute loolu ku ci kontaanul doo nit sax waaw. dëgg bu leer alors Pape Cheikh nga yàgg ci métier bi nekk ci gis nañu temps yi nag sortie bari autour des médias wax ci bari bari quand même Pape Cheikh dafa am lu mu bëgg a jàngale foofu wala parce que loolu bi yàgg na depuis ba nga nekkee ci métier bi ak léegi defoo sortie ñu gis après ngay génn ci média bu nekk nga dem fa est-ce que dafa am loolu jàngale. bah oui jàngale bi mooy du tout le temps rek la nit war a wax defe naa wax dañ ko war a génne bu jotee tout le temps dañ ma doon wax waaw doo tontu waaw doo interview waaw doo wax li mais man je trouvais que j'avais rien à dire bi ma demee nag ba gis ni war naa am lu ma wax mettre naa sur pied marque war naa def promo bi am na lu ma dund itam loo xamante ni amoon naa envie partager ko ak Sénégalais yi parce que gis naa ne ñu bëri peut-être ñu ngi koy dund le fait que ma nekk li tubaab naan impact man je suis dans l'impact métier bi nekk ci impact moo indi tey xale boo tasee lim lay njëkk a wax mooy yaa tax ma nekk animateur yaa tax may liggéey ci télé loolu ci impact la comme man j'ai toujours été dans l'impact bi wax jotee je me suis dit du ma def benn média kese je vais faire le tour des médias am na ci médias yoo xamante ni da nga fay dem pour parler de ton travail mais am na ci médias yoo xamante ni da nga fay dem parce que da nga fay fekk ay xale yoo xamante ni ils sont tellement contents et fiers de te recevoir dans leurs émissions donc jàngale jotul woon xam nga looy naa di nga ci liggéey di nga xool ñan ñoo ci professionnel parce que man je pars damay dem ci idée wu ku nekk ak yow journaliste nga man animateur la am na yenn yoo xamante ni bu ma ko waree def je préfère ñëw waxtaan ci ak yow que man ma koy defal sama bopp donc pendant toutes ces années ma nekk que animateur télé ou animateur rajo projet bi ma amoon maa ngi ko doon mûrir bi nga xamante ni liggéey naa ci ak ay nit yoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllu créa ci wàllu UGC comme ni ko américains yi waxee bi ma demee ba lépp sotti il était temps ma génne ko donc dama ci liggéey xalaat ko pendant des années ba bi génne ko jotee ma génne ko. lan moo def Pape Cheikh ñu doon may après nga ñu daal waale parce que Pape Cheikh bokk na ci animateur yi nga xam ne dafa yàgg a dégg ay coow. dafa yàgg a dund métit quand même. façon coow bu nekk jaar na fii. mais dafay continuer nekk ci li nga xamante ni loolu continuer nekk ba nekk découragé. lan moo la def ben persévérance gëm. parce que dañuy wax ni ku boot bukki xaj boobu la munoo ni da ngay génn télé wala da ngay wax rajo bañ ku la waxal. c'est-à-dire unanimité moom c'est impossible il y a des gens yoo xamante ni peut-être yenn saa yi duñu sax bañ mais peut-être bëgg la jot mënuñu la jot donc tous les moyens sont bons pour jot la je pense que persévérance bi ci la passion bi ci la man nag dama di koo xam ne dama passionné fii ba may am 100 ans boo ma tegalee émission mën naa ko def je pense que passion mooy l'essentiel et que man j'ai toujours été passionné. Ba Cheikh ci médiateur bi da nga wax lu am solo mooy sa côté santé mentale nga ne beaucoup de gens ñi ngi dund ak loolu mais amuñu woon courage yu génn di ko wax yow nga génn gis naa la ba TV5 Monde nga am chance wax ni am ñoo xamante dañoo feebar côté psychologiquement mais il faut sortir il faut dire au Sénégal li nga xamante ni moom moo leen dal ci côté mental lu tax nga def si la moo tax nga choisir loolu. parce que je suis dans l'impact loolu mooy sama rôle animateur télé la yàgg naa ci. mag la am naa expérience j'ai été soutenu par de grandes personnes ay nit génn ñu wax waaye yàgg nañu toog ak man di ma ne defal lii defal laa quand j'ai vu que bëri na ci ay faits divers wala ay jéye yoo xamante ni dafay am boo xoolee ba ca biir pour la plupart ñoo koy def
peut-être duñu ànd ak seen sago wala peut-être dund nañu ay problèmes liés à la santé mentale te ñun fii Sénégal dañoo jàpp ni lépp luy santé mentale yëfi dof la alors que souvent du yëfi dof li tubaab naan trop plein mën na la dal mën na ma dal mën na dal kii sëy et je me suis dit courage bi mooy su ma génnee wax ci dina doon thérapie et pour moi et pour les gens qui regardent parce que je me suis rendu compte que depuis que j'en parle gis naa ni ci léegi ñu ngi am liberté wu wax ni mosoon naa am dépression mësa am dépression nag ne veut pas dire que damaa dof ab dof du sañ sa ñoo taxaw ñu koy jox trophée mais il y a des gens yoo xamante ni peut-être ragal nañu wax ñi dañoo amee dépression wala dañoo burn out de peur ñu ne leen yow dof bi man quand j'en ai parlé il y a des journalistes yoo xamante ni bu ñu ma doon interview dañu ma naan sa ndof gi donc ils se rendent pas compte que peut-être man am naa force supporter loolu mais du ñëpp ñoo ko mën a supporter et comme je suis dans l'impact dama gisoon ni dafa important pour ma génn wax ni lii mës na ma dal dimbali nañ ma ba ma wér ci ñi nga xamante ni ñoo ci nekk nañu ko waxtaanee dem seeti ay spécialistes ba mën ci génn. barki démb gunge sa frère sa xarit Wally Ballago Seck la Faramareen foofu ca France ca Adidas Arena il a fait le plein machallah mais bientôt ñu ngi xaar le jeune artiste muy Momo Dieng di koo xamante ni tu l'as beaucoup aidé ci li nga xamante ni moom mooy ki parcours am mais les Sénégalais disent que du fees wala que Momo kat li muy jël ni est-ce que attan na li nga xam ne moom mooy arena bu Dakar fi nga xam ne moom mooy ca Diamniadio loo koy conseil ak la nga koy wax. non man nekkuma ci ay conseils c'est-à-dire li Momo Dieng def dafa méngoo ak sama thème mu tournée médiatique bi le soleil brille pour tout le monde. àdduna yàllaa ko moom c'est-à-dire yéen ñii fi taxaw ñëpp balaa déwén kenn ku ci nekk ñaan nga ibbi sa média bopp kenn ku ci nekk ñaan nga ibbi sa télé bopp kenn ku ci nekk nii ñu leen yónnee ngeen nekk ay reporter ñaan ngeen yàlla balaa déwén ngeen di yónni ay xale ñu nekk ay reporter donc Momo Dieng qui a vu que ku mel ni papaam Youssou Ndour moo njëkk a tëgg Dakar Arena mu fees écoute challenge bi mooy feesal ko donc lu ñëwagul ñu naan dina fees ak du fees man côté boobu du sama problème li ma kontaan rek mooy le fait que moom xaw ma dañ ko proposé wala moom moo ko décidé def le fait de faire jël initiative bu essayer lu mel ni Dakar Arena bu feesul sax je suis fier de Momo Dieng. sa diggante ak Kya parce que bu ñu la ak yow ko dem te duñu la ko laaj quand même parce que gis nañu sincèrement parlé jamono ji li ngeen mel quand même Sénégalais yëpp nga leen partagé sa diggante ak Kya. waaw kii xam nga dañu am ay doom et dañu am ay doom yu macha allah adorable dañu am ay doom yoo xamante ni mbëggeel moo doxoon ci sama diggante ak moom te moo ciy dox ba tey ba ñu am ci ay doom donc doom yooyu noonu defe naa bàyyi xel ci ñoom moo ëpp solo bàyyi xel ci ñii far nañu Kya ñii far nañu ak man parce que séparation neexul et ba tey damay revenir encore ci li ma doon wax je suis dans l'impact quand j'ai eu le courage ak culot wax ci jàmm ji ma nekkee ak sama ex jabar koo xam ne dañoo am ay doom je me rends compte que maintenant nit ñi ñu ngi bëgg ku ci nekk yaa ngi bëgg a jëli sa ex jëkkër wala sa ex jabar c'est ça defe naa nit kuy dox ci impact loolu mooy rôle am du ma fi nekk ci defante ak moom wala di gaarwaalante ak moom ou quoi que ce soit dañ doon sëy on s'est aimé on a des enfants on continue de s'aimer léegi nag ku may xaar ci relation xaste doo am client. parce que nag dafa am ñoo xam ne dañu ne sincèrement parlé est-ce que Pape Cheikh jëlaatul soxna si daal di ko dëkk Sénégal. waaw amiin parce que ñu bëri dañ jàppale instant bi da nga takkaat Kya ba pare ñu di ko. oui mais bu ma ko takkaatoon naa ko annoncé. parce que bu ma takk laajuma kenn dañ may posé question maanaam damaa nekk jàmm ak moom kenn joxuma ci avis donc bés bu ma koy takkaat dinaa ko wax nit yi. mais Baye Cheikh sama xel mosul génn ci moom. waaw ay ca buñ ma ci doolelee bu jëree président bi décrété sax man ma jël. parce que Kya tamit dafa seera du ku ñuy jëli noonu ah. mais Baye Cheikh loo gis léegi li xew taay Sénégal le phénomène de takk ay maire takk ay mag daf na yaa ngi ko gis loo ci wax. waaw mais tu sais xam nga kenn ku nekk nag man ku nekk ak sa xalaat xëy na ki takk mag wala ki mag takk ñoom ñoo xam lu ñu yëg ba takkante man su ma gisoon mag mu ma jox boppam ma nopp ko dama koy takk. mag bu la noppal. mag bu ma noppal ma jël. barki Serigne Touba ku gis mag bu la noppal kay jël mais bon après aussi tu sais mbëggeel moom après yàlla rek a xam yenn saa yi nit day bëgg nit. après nit ñi duñu xam lu tax ñu bëggante léegi ka nekkul ca loolee mooy toog naan lu tax kii bëgg kii waaye ñun ñii ñëpp ba tey dal nañu ñu nabanteeg nit sa xarit ñëw ne waa loo gis ci kii
mais mbëggeel nag la kenn xamul lu mu doon. Pape Cheikh pour bàyyi la tey lan ngay wax ci Cheikh Yérim Seck parce que moom itam jamono ji def na toile coow lu bari na ci kawam quand même lan nga koy wax parce que nag dañu commencé di utiliser naan ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Yérim Seck amatul droit parce que nag dafay dem ci ñoo xam ne joxuñu leen bopp di wax ñoom dafa partager information. ah mais écoute loolu c'est sa vie man xam nga nag vie wu jàmbur yi sama vie daf maa doy sëkk sama vie ak samay rumeur ak samay problème ak samay coow déjà pour jëli kii yaa aidé rek problème la donc kooku yoonam nekkul ci problème mu Cheikh Yérim Seck wala vie privée Cheikh Yérim Seck li ma ko xamal mooy nit ku baax la loolu laa ko xamal te man li ma xamal nit rek laa mën a waxtaanee Cheikh Yérim sama mag la je fais partie des rares personnes yoo xamante ni Cheikh fu mënti nekk dina ma woo dina ma bind message dina ma encourager loolu laa ko xamal te ba muy nekk Jeune Afrique ba tey je fais partie des rares jeunes yoo xamante ni Cheikh dafa mës a revendiquer ni diw sama rakk la donc c'est quelqu'un que j'admire léegi nag tout ce qui lépp lu jëm ci wàllu problème privé man duma ciy bëgg di wax parce que sama bos rek daf maa doy te kenn ku nekk sa bopp war na laa doy misaal voilà. merci beaucoup Pape ñu lay jaajëfal. xottu ma gën a. merci je suis content. jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñu topp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar tey nag ñu am mbégte daal di ñëw ci soirée bi nga xamante ni Raaya Music Awards daal dinañ ko organiser waat bii nag nekk 10e édition ñu taxaw ak ki nga xamante ni moo di Alkaly bu série Bété Bété dama koy nuyu bu baax di ko ziar Alkaly ginnaaw bi nga xamante ni bokk nga ci ñu nominé nga teewal ci diaspora bi maa ngi lay ziar. waaw maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu téléspectateurs yi ak chaîne yi fi nekk yëpp di leen ndokkale si coono bi parce que coono bi xam naa ñoo ko bokk mais di kontaan tam ci bu ma tawee fii ci Raaya Music Awards fii ci Sénégal. d'accord tey ban fierté nga am nga bokk ci ñi nga xamante ni leen doon. waaw maa ngi kontaan parce que au moins ñu ngi ñuy reconnaître mooy artistes yi nekk diaspora bi par exemple maa ngi Angleterre mais am na yeneen artistes yi nga xam ne ñu ngi ci feneen tamit mais ñu ngi def ay production tamit donc Raaya bi. Auparavant c'était bi mooy sama deuxième fois may participer parce que avant ay kañ la woon ay 2021 après 2022 nominé woon nañ ma ba ma gagné ko donc bii dañuy ñëwaat fii ci beneen nomination rek ak suñu sister Sabel benn son bu ñu def bu tudd Doxalal donc moom lañ ñu nominé par chance. su ma déggee da nga nekk artiste boo xam ne da nga yëngu ci musique waaye tamit nekk acteur. waaw dama boole ñaar yëpp dama boole acteur bi ak artiste bi at the same time. ñoom ñaar yaakaar naa mënul dem parce que même booy son yaa ngi acten parce que clip vidéo yi ko gars yi defee sax ñu ngi mel ni comme acteur comme ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay benn mënut a dem bàyyi morom moo tax ñu ngi xool ba xam tey lan lay joxe. d'accord ñaar yi dafa mel ni ci benn bi nga gën a siiw mooy acteur bi. waaw acteur moom la ma yàlla nattoo man mu bëgg leneen ñu boole ma ci lii mais. avant acting bi musique laa doon def très sincèrement moom laa njëkk def mais peut-être yàlla fii la jaarale pour gars yi ñëpp xamee ma fii mais fële ma nekk fii ñoom ci musique lañ ma gën a ràññee. d'accord ban fierté nga am tey bokk ci série boobu di Bété Bété. waaw contentement bu wér rek laa am comme xalaatu ma woon loolu tamit bokk ak ñii ma ko bokkal mais di ci sant bu baax di xam ni yàlla moom noppi na te. production bi ak ni ko sénégalais yi accueillir ñun sax ñun ñii di ko jouer daf ñu bett mais lii di ñëw nag moom mooy daax. daf leen bett. waaw daf ñu bett parce que ampleur bi mu jël parce que Bété Bété première saison bi ñëpp xamoon nañu riir yu mu amoon ampleur ak nii mu defaate deuxième saison vite fait gars yi jëlaat ko au cœur nii donc moom ñu ngi sant yàlla bu baax. yomb na nga bokk ak ku mel ni Sanekh bokk ak. sama maam Alaaji Góora di tournéndoo ak ñoom. waaw Papa Ndiaga moom sama maam Ndiaga moom Sanekh moom ñoom ay repère lañ parce que ñoom mbirum cinéma dañ ko téye waaw moom Papa Aziz Papa Mandione ñoom laa am mooy sama turandoo Alkaly ak sama papa Makhoudia comme dañoo téye nii cinéma te ñoom bu may yàlla mayee nag taw féex à let nag sama benn xarit Xos Toumani moom moo ma mettre en relève ak Even Prod ma joué ci Muñal dem ba ñoom defaat confiance bu rëy boole ñu ci projet bu mel nii ba pare bokk ak ay kàngam donc réellement dama ci am contentement bu baax. d'accord dafa am boole mu caché parce que ñu ngi dégg ñu ni Soumboulou boole mu caché moo tax xëy na. non loolu moom du ma ci tontu waaw loolu moom du sama saay
loolu parce que du ma producteur da ngay ni écho bi nga am waaw mais maa ngi ci biir mais côté boobu mënu ma ci wax lu bëri parce que xam nga àdduna moom nit da ngay baax ngay maîtriser li ngay wax donc dama di écho bi nii laa ci amee te kenn xamul sax ni mën na am sax mu dekkiwaat kenn xamul waaw donc mënuma wax ni que génn na wala génn mais j'en suis sûr lenn laa mën a wax mooy ci loolu amul kenn ku ci am problème xaalis amul kenn ci biir Evenprod parce que ñoom balaa ngay pare sax kii nañ yeah ñu ngi fay bu baax. mais Evenprod dañuy fay Evenprod bu ñu dul fay ñoom gars yi ñu mag yi duñ fi nekk kon dem nañ seen yoon bu yàgg côté boobu faaw. d'accord tey ñi nga xamante ne dañu ne Soumboulou génnul ci série bi mais dafay nelaw quoi série bi jamono ji ci gént ngeen toll est-ce que da nga koy dëggal. man Sénégal dafa neex quoi Sénégal nit day dee sañu dekk ko mais yéen ñi di seetaan sax xam ngeen chronologie ñii ñun duñu jouer li nga xam ni gars yi dañuy nelaw parce que maa ngi dugg ci biir kër gi di pëndal foofu di pëndal doo pëndal ci biir néew ci wala nit kuy dox non loolu dee na jàll na. d'accord tey ñu wax ne absence Soumboulou mën na yàq série bi di Bété Bété te dafa mel ni sax commencé nañ ko gis quand même parce que ampleur bi mu amoon coow lekk wax ci daan nañu gis sax vues yi ci la gën a naaw par rapport ak Soumboulou bi mu arrêté. waaw gis nga man moment bii ni ma nekk fii moom très sincèrement su ma sañoon du ma wax ci Bété Bété. waaw parce que dama nekk waaw mais Bété Bété moo tax ñu xam ne ñu ngi ci Raaya Music Awards léegi bu ñu ñëwee beneen temps ngeen jël ma ñu wax ci Bété Bété ba mu neex mais moment bii nii moom mënu ma ci wax dara parce que non nanguwuma d'accorduma xawma parce que wóoruma. yow gisoo ni ampleur bi dafa wàññeeku yow Bété Bété day tàkk di jëm ci kam yéen lii di ñëw moo gën a doy waar. suñu sœur bo non don't do that ok bul wax loolu booy wax nii day mel ni dañu am benn affaire against saf moom te fekk demeewul noonu man xaw ma lu xew gis nga man Sénégal xamal laa fi nekkee Sénégal lii laay nekk di xool ak lan lañ ma booleel mais mënu ma la wax piste bi lan moo nekk ci ginnaaw xaw ma ci lu bëri très sincèrement mënu ma ci wax lu bëri. d'accord à part séquence ngeen di jouer ban relation nga am ak kan waaw nit ku baax la man très sincèrement mosuma gisante ak moom benn yoon laa mos a gisante ak moom mais c'était pas joué d'acting donc bokkuñu boo xoolee suñu kër yi sax demee si séquence yi bokkuñu sax yi mais ku baax la ku baax la. waaw mais maa ngi sant bu baax di sant waa Raaya Music Awards ak tam di sant sama soppe yi ñi nga xam ne ñu ngi bëgg alkaal yi di sant suma famille di sant suma manager bi ñëw ak aussi Sow ani Sow kaay waay kaay wuy ma waa kaay waa mais déglu ma waa mais kaay nuyu ma rek kaay dama lay nuyu rek sama doomu ndey bi moom xam nga moom day nam Sow moom day laaxatu mais maa ngi sama copain moom dafa déplacé fépp ñëw ànd ak sama manager ñëw fii Badj de passage te maa ngi nuyu waa Evenprod di nuyu suma yaay di nuyu suma papa di nuyu suma soxna love you girl. benn nga am wala ñaar. man benn. d'accord fa nga yem wala. foofu laa yem. takkuma takkaanuma ba ma. ban genre waaw man maa ngi def world music. maa ngi def world music xam naa bu ñu amee occasion fii ci biir gars bu ñu ko tegee sax dina gën a am ok thank you. yeah thanks a lot. c'est pas la première fois muy ñëw fii Raaya Music Awards bokk ci ñi nga xamante ne dañ ko nominé alors Mouhamed maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. maa ngi lay fay bu baax a baax yaay booy di la ziar di ziar journaliste yi nekk yëpp presse bi yëpp ñu ngi leen di bëggee di ñaan bu baax a baax rek soirée bi nga xam ne moo ñu fi indi yàlla ñu ko commencé ci jàmm àggale ko ci jàmm di nuyu Sénégal yëpp di leen bëggee. dañ la nominé waat. waaw dañ ma nominé waat encore meilleur artiste religieux. d'accord gis nañu lu ci bari buñ ko organisé da ngay bokk ci ñi nga xamante ni dañ leen nominé quand même ndax tey liggéey bi la wala da nga am link boo xam ne da nga ko am ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy organisé Raaya Music Awards. waaw xam nga li ñu naan c'est le travail qui paye liggéey moom dafa am solo ci nit ki métier bu mu nekk rek bu ko joxee gëdd bi mu ko jox yàlla suñu borom da ko ci fekk si ndax raaya bi gañe naa ko ñaari yoon waaw te ñaari yoon yëpp ma ko gañee musuma xam sax ki ko organisé dama jekk ñu nominé ma partagé xale yi gis ko xam ne sama liggéey jaar na yoon ñu votel ma ñëw gañe ko. lan moo def Mouhamed Alla Diop li mu doon. waaw li mu doon daf ko donn ba noppi mu nekk choix mu bëgg ko tagg yonent bi dama cee judd mu nekk sama choix ma bëgg ko tey bi ma ko bëggee ma def ci jéego yoo xam ne tey laaj na lépp lu mu laaj rek dama ko koy jox damay dem ba au fond
waaw lépp lu mu laaj day metti ma di ci xeex day laaj ak koom-koom ma di ci rey sama bopp ba suñu borom dimbali ma tey ku seetaan daanaka samay œuvre di nga xam ne kii li muy def daf ko jox cër bi mu yàlla. d'accord Mouhamed li muy maanaam tey métier bi nga nekk koo xam ne tàggkat Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam mais li ngay liggéey ak par rapport li ngay solo dafa wute. lan moo waral loolu. waaw parce que l'habit ne fait pas le moine ndax yëre nekkul loo xam ni lu ñuy taamu la ci doomu aadama yàlla bi muy tagg yonent bi jikko la ko taggee wa innaka la ala xuluqin azim te it mosoo gi ko sa yore tubaab dem ci jàkk du julli ñu ne ko doo julli te naareeg arab yi li tax ñu raw ñu amuñu tenue boo xam ne dañ koo def spécial lii pour jàkkala lii pour lii fu ñu yëgee tagg yonent bi dañ koy def fu ñu yëgee julli ji dañ koy def kon ñun sénégalais ñoo bëgg indi benn complexe boo xam ne pour yow booy tagg yonent bi rek yëre wolof nga war a sol mais loolu loo gis rek am na ku ko fi jëlee ma ne pourquoi pas du doon man ma fexe charmer loo samay morom ñu xam ne mën nga sol lu la neex terewul ngay tagg Seydina Mohamed te day dagan. mais gëm nga ni projet bi yow di nga avancer. commencé naa ko réussir ndax xale yëpp ngi tagg yonent bi ñii ñi ngi def ay lox ñii ñi ngi takk ay verre ñii ñi ngi sañse xale yaa ngi ñëw di ko naayisal ba mu naayis di laal ay costume africain yu rafet di sol ay manteau di def lépp waaw te ñu bëree bëri man maa leen waaw ànd moom laa lay wax nii ñun moomuñu yonent bi il est universel te naar ak arabe yi ñu ngi koy def kon kay bu ànd woon duñ ko def. Mohamed depuis sa diir ak Wally Ballago Seck dafa am benn ampleur bu am solo bu gars yi bu Sénégalais gis. nga ci yokk macha allah côté talent côté musique côté prestance. ndax lan nga jël ci Wally Ballago Seck ba tey jii macha allah sa musique gars yi dafa gën a ko. waaw mooy sañ-sañ bi waaw Wally il est tellement ambitieux te ambition dafa am solo ci jeune boo xam ne da nga nekk ci àdduna di dox nit ki looy dox rek boo ko gëmul nit ñi mënuñu laa gëm uuda nu mu la gisee rek noonu la lay ëwale waaw moom nekk na nit boo xam ni dama ko estimer parce que dama seetaan interview mu ni bu ñi may àndal bis bu ñu dëgëree te gëm ma dara mënu maa traité musique sénégalaise te ni mu ko waxee am na fu mu toll nii boo nee musique boo nee première yi doo ci génne Wally man fexe naa ba ñuy tagg yonent bi boo nee tagg yonent bi sa xel ci Mouhamed Alla Diop lay def waaw loolu moom yàlla dogal na ko non man ku ma soxla yaa may woo Wally ma soxla moom woo ma dem ànd ak moom waaw noonu la demee kenn woowu ma moom woo ci làmb waxuma ko dara ne ko loolu lu ma rafetlu la parce que ñu bokk teen ñoo mën a laxasoo ay goj ñoo bokk bëgg-bëgg muy sama frère di nit koo xam ne dafa bëgg talent mu gis ci man peut-être talent bi mu soxla ak li mu soxla ni mën naa ko jox mu woo ma dem fekk ji ko te bi ñu demee fekk ji ko yàlla def na ci xéewal ba partie bi gën a siiw sama partie la foo romb ci TikTok bi moom ngay dégg ba ay nit di ko reprendre ñu naan Mouhamed moo wax li Sëñ Moussa Ka bind li te loolu sant yàlla te maa ko bind ci sama loxo waaw amul benn mag bu bind wax ji maa ko bind ci sama loxo yow noonu bi noppalul Bamba ñu doy sëriñ mooy fëriñ daam te wuute naa këriñ yaa ñu may koom te yaa ñu dimbali koom mooy xaalis ma ne Sëñ Tuubaa yaa ñu may koom te yaa ñu dimbali ma ñëwaat ne mooy fëriñ daam te wuute naa këriñ ma ne Sëriñ Bamba sàmm iman te moo tey mu fay iman mooy ak ngëm ma ne moo dàkk paaka ki jaase ki buur yi fi nekkoon Maba Jaxum Ka la Joor ñoom Sëñ Tuubaa leen goreel waaw wax ji loolu la teg yow noon bi noppalul Bamba ñu doy sëriñ mooy fëriñ daam te wuute na këriñ yaa nu may koom te yaa nu dimbale mooy fëriñ daam te wuute na këriñ Bamba sàmm iman te moo te mu fay moo dakk paka ki jaase ki buure noonu laa ko waxee. dafa mel ni Wally Seck sa idole la. waaw non du idole sax du idole juste que je l'estime bien man aw ma idole man benn idole laa mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te moom laay xool ci lépp mais Wally dama ko estimer parce que estimer bi mooy que ku bëgg lu baax bëgg Wally nit la boo xam ne mi ngi il est là pour son pays mi ngi dem fu nekk di dem di yóbbu drapeau Sénégal te loolu samay objectif la man bëgg naa dem ba taxaw Bercy def doon première nabiyen bu fa tëgg pourquoi pas waaw ñi ko fay def ay doomu aadama lañ te ñun ay doomu aadama lañ jommuñu Wally ni muy def nag di progresser pour jéem a yokk musique sénégalaise noonu laa bëgg a defee musique sénégalaise religieux ma progresser ko te mu jóge ci man moo tax ma teg ko sama bët. lan ngay xaar pour song saal yu mag yi. waaw maa ngi ci waaw yàlla xamul li war li jot la xam bu jotee dana yomb parce que dañoo am ay wayjur yoo xam ñooy suñu kilifa te dañoo topp seen ginnaaw di leen déglu bu ñu waxee mat na rek kenn duñu téye ndax ragaluñ ko. mais mbalaxmaan yi ñoo leen gën a ñeme saal yu mag yi. waaw peut-être ci ñenn ñi mais man awma fu ma ragal a tëgg man damay jékki-jékki toog 3 jours suba ma tëgg te day fees waaw raay Superlaza bi tëgg naa fi salle fi def na ko entre 500000 def ko dîner de gala te daa fees dell man ragaluma loolu fu ma nekk samay soppe dañ ma fi fekk. dégg naa sa calendrier 2025 fees na dell loolu yàlla dogal na ko macha allah fii ba le 15 janvier damay jouer chaque jour. c'est très important merci beaucoup Mouhamed. kontaan naa maa ngi leen di jaajëfal di ñaan yàlla ngeen wax ma rek comme jël naa ko ñaari yoon te ñaari doonoon na mu rak ma dolli leen beneen rek mu ñett merci beaucoup jërëjëfati. maa ngi delloo ziar bu baax. dama nekkoon tey teewaay bi ak fi nga xam moom mooy ci Superlaza ci guddi gi nga xam mooy Raaya Music Awards. waaw dañ ñëw pour teewe ko rek comme artistes yëpp dañ ñëw pour teewe ko waaw espérer ni dinañ ci gagné gëm sax ni dinañ ci gagné di ci gagné waat chaque année ñuy ñëw di gagné waat ci kàttanu yàlla. loolu la
bi mooy première fois bi c'est ma toute première fois. noo ko découvrir bu première fois ñu lay ci nominé. c'est pas la première fois ñu ma siy nominé. c'est juste la première fois ma siy teew mais daan nañ ma si nominé mais dafa daan fekk boobu maa ngi université di am ay cours di jàng te nekkuma woon Dakar UGB laa nekkoon loolu moo tax mais maa ngi siy kontaan bu baax même ba ma daawul ñëw maa si daan kontaan bu baax. donc c'est initiative bi des jeunes sénégalais ñu bëgg seen réew ñoo créé ko nominé ay jeunes artistes yoo xamante ni ñu ngi bâché wax ci milieu showbiz sénégalais. nekk na lu rafet nekk na lu nice nekk na lu rafet nekk na initiative bu nice parce que nit booy def dara satisfaction lay nekk nit yi di ci am reconnaissance di am reconnaissance ni li ngay def mi ngi nice mi ngi am ñu muy neex ak yëpp lu rafet la lu rafet loolu la sax. waaw est-ce que yaa ngi gis sa musique fii ko sénégalais yi teg ak yow ni koy defee dugg ci xolu biir sénégalais yi est-ce que yaa ngi xam boobu ci boobu la dimension. ba kontaan naa ci lool xaw ma nag carrément sama musique lan lay def ci nit parce que nit mënoo xam li maanaam li mbir di def ci biir nit ki ci jëm boppam loolu nit mënu koo xam parce que loolu biir xol la xol moom la fa ne nit rek koo xam mais xam naa ni daal man ça me fait plaisir may gis nit yi di waaw di bëggee li may def di si kontaan loolu wax dëgg yàlla lu ma neex la ma te maa ngi si sant bu baax di ñaan yàlla li may def mu leen di gën a neex rek ñu gën a kontaan parce que loolu rek laa si jublu lu neex jaam ñi waaw. d'accord alors Amadou ñu ngi lay nuyu. maa lay fay. d'accord lan lañ la nominé. man de defe naa artiste de l'année. meilleure collaboration de l'année bu dee am na beneen xaw ma ko de. d'accord parce que waaw lan moo waral collaboration yu bari. parce que collaboration moom mooy clé wu succès sur musique daal. xëy na ñun sénégalais ñoo ko tàmmul di ko def parce que ñun tellement que da ngay jugee fële keneen jugee fële yéen ñaar ngeen bokk lu ngeen bëgg muy musique ngeen am si même objectif yi am lu ngeen yóbbu seen kër après mais bu ngeen commencé jug nit yi dañuy commencé di leen diiralante mbagg kii moo mën kii mën na kii mënul kii te loolu amul sens en fait ñun li ñu war a def mooy boole suñu doole dëkk bu ndaw lañ nekk musique bi amul xaalis bu bëri boobu noonu trop comme ni ko yeneen dëkk yi amee te loolu noonu li ñu mën a dooleel mooy ñu collaborer man ma indi li ma am keneen indi lu ma am public am moom déglu ma ci affaire boobu sama public yow déglu la nga jël ci li ma am man ma jël ci li nga am après mu def loolu noonu mooy secret bi quoi. d'accord dañu gis nga nekk ci beneen niveau bu bokkul ak niveau bi nga nekkoon te li gën a jaaxal ñu bari mooy niveau bi maanaam yéeg bi ni mu kaawee lan moo def loolu ci yàlla moo ko def du man du kenn yàlla moo mën loolu. waaw. d'accord sa duo ak Wally Ballago Seck fu nga ñu dugg directement parce que bokkoo ci artistes yoo xam ne ñu ngi ko doon xaar ci 2024 bi nga def duo ak Wally Ballago Seck kan moo def choix bi yow la wala moom. def naa choix ci benn mu def choix ci benn. ci ñaari moom waaw man benn son bi maa ko moom benn bi moo ko moom. waaw dama ko yëg mu yëg ma. mu ne ma dañ def benn ma ne ko ñëw tam dañ def benn. kan moo njëkk a contacté morom. nekk ñaar moom. d'accord moom moo ma njëkk a contacté. pour ngeen bokk benn son. waaw. d'accord après ci lañ defaale beneen bi. noonu la demee d'accord nga liggéey ak Wally Seck mu am leneen loo xam ne def na ko ci sa carrière. merci beaucoup. tëral nga ma. waaw loolu moom boo ko xasee def maanaam rek tëral nga ma daal dootuma mën a def lu may loo xewle ma teew ci te mu wax ma ne ma dañ ko jagleel te bu sañoon ku mel ni man teew loolu nag rëy ci man lool wax dëgg yàlla ma ne naa ñëw teew di wax ne ku ko jar la ci nekkinam nit la dafa nite loolu mooy li gën a am solo ci àdduna te man boo xasee nite yaa ma man dama koy wax fii ñetti bis dong laa am ak moom mais loolu dafa ma may ba su ma toogee sax defuma dara yeneen yi surtout yenn heures yi nga xam ne moom laa fay def sama liggéey daf may permettre dafa fekk te bokk na ci ñi nga xam ne dañ ma comprendre ba moom heure am day mel ni day kale heure am ci sama jëmm ba pare bokk na ci koo xam ne daf ma gëm li ñuy def surtout l'esprit ceddo valeur yi nga xam ne moom la ñuy dekkal ba pare jox ma carte blanche di ma ko wax ba pare di ma jottali ay nuyoo way juróom mu doon koo xam ne daf ma sopp comme yow sa papa yow comme man seen kër maa la fa gën a doon star yow yow bu ñuy voté man damay ñàkk bu ñuy voté day jàng loolu nag suñ borom moo ko jagleel xam nga man moom xaritu mag ñi laa te dama yor seeni mbir dama leen di fàttali lu bari di leen fàttali seeni ay maam di leen fàttali leen moo tax sénégalais yi dañu baax nag dañu ñëw ñoom ñëpp
ñu bëgg ma bon loolu moo ci am solo dama ñëw nii man ci wàllu mbuug it lu ma neex la mooy mbuug mooy musique te loolu ñu xam ko muy lu ma neex dama leen di dégg waaw loolu waaw c'est important ndax fi ñuy fekkee sargal tey wala musique la ça da ngay bàyyi xel ci wàllu musique wala da ngay cons musique wala waaw kii xamaa doon nit musique dafay suuxat xol daf ci baax man li ma gëm mooy lu dagan a wax lu nekk dagan naa way man loolu laa gëm ba pare musique bokk na ci lu may delloo si man am na ci ñoo xam ne dama leen di déglu am na ci musique yoo xam ne sax lu mel ni buumu xalam googu Massaani Cissé nga xam ne boo waxee Kayamaga Cissé gis ko loolu muy daf bokk man boo ma bëggee daaneel rek laal ma xalam damay am problème xam naa di nga ci xam dara suba di nga ci xam dara loolu nag musique doon koo xam ne man nag ñi nga xam ñoo ma doon gën a daaneel ci ñu njëkk ñi la gën a kii Papa Thione bon lu mu way lu nekk daanaka mën naa ko kii ba ci Youssou Ndour ñi fi nekkoon ak yooyu yëpp man damay cons Kumba Gawlo tuuti waal yi nag wante la waal yi moom parfois fi ñuy sargalee tey kii di Bamba Diop am na fi ay ndaanaan yoo xam te ne dana fi sargal bu mel ne que bu ñu sargalee Bamba Diop ñu ngi sargal Feeling Dakar TV bu mel ne que liggéey Feeling Dakar TV lañu gën a jëmmal tey loo gisee liggéey bi ak Feeling Dakar liggéey bi ñu koy bay seen waar parce que ku xam Feeling Dakar boo nee Feeling da ngay gën a dem ci showbiz bi ak yooyu moom dafay def ci showbiz bi di ci def lu am solo bàyyiwul actualité ginnaaw mais daf ciy suuxat léegi ñoom bu ñu demee ba gis leen parce que bu ngeen tekkiwul woon dara duñ leen fi woo ak yooyu te loolu dafay am solo gis nga musique ak lépp loo mën a gis industrie la lépp lu réew di def di ci tedd rek boo ko defee na nga ko war a defee dañ ciy tedd ba pare Sénégal li fi mën a inspiré nit dafa bari maanaam mën nga wax ci suñ sëriñ si seen ay baax mën nga dem ci suñu maam ñi suñu mbattit suñu xayte suñu mboor mën nga ci dem mais l'histoire contemporaine mën nga ci dem nga li xew léegi nii ci médecine ci lu nekk li nga mën a wax def ci dara bari na lépp man dans la vie tout est l'art parce que artiste bu mag bi mooy suñu borom dëgg la lépp moom la nit créé wu fi dara lépp nit da koy découvrir te ba mu waxee ci sourate Rahman ne jinne ak nit ñi ndax bëgg ngeen a dem ci weer weeg jant beeg nangam ne du ngeen ko man bu ca yemoon rek kenn du man dara waaye illaa bi sultaanin fan surtout laa tanfusuuna illaa bi sultaanin fexee leen a nekk ay sultaan rek suñu borom lépp da koy maye. ñu bàyyi la nga dem nga préparé soirée bi. waaw jërëjëf peut-être ci Raaya Music Awards comme ñu ngi ko defee sànq ba di jël ay ñoo xamante ne tey dañoo bokk tey ci ñu nominé fii ci soirée bi muy Raaya Music Awards ki ngi taxawal te nag je crois que il n'est plus à présenter bu dee yaa ngi dégg Chic Dental kii mooy li nga xamante ne moom moo koy liggéey joriñ ñu ngi leen nuyu baax les gens de mbégte di la taal mu ko fii ci Feeling Dakar TV. oui mais delloo jaar mon frère di kontaan bu baax ci gise bi donc ñëw tey soutenir suñu frère donc Jules mi nga xam ne moom mooy initiateur bu Raaya Music Awards donc on est venu aujourd'hui en tant que partenaire donc jàpp ci événement bi comme chaque année donc on assiste donc ñëw dooleel ko ñëw assister donc on est venu donc au nom de Chic Beauty Spa et Chic Dental donc c'est ça. xam naa après di nga fay la pub quoi. ah bon écoutez loolu mën ngeen ko dagg sax donc on est juste venu en tant que partenaire donc duñ joxe beneen information donc. comme vous êtes venu en tant que partenaire depuis des années yaa ngi ànd ak li nga xam ne moom mooy Jules ci organisation événement bi la moo nekk les changements par rapport ak année passée ak ren ji. Bon, en fait, les changements, donc c'est carrément concret en tout cas. Donc, gis nañ am na évolution bu baax a baax du côté de la communication la comme gën na jàll aussi du côté de l'organisation aussi boo ñëwee fii vraiment xam ne la woon daaw ak la woon ren aussi am na carrément une évolution mais une évolution très positive. Donc, en tout cas gis nañ aussi nit ñi wuy si neen ko parce que lii dafa baax. Donc, bu fekkee dañuy ndokkeel les meilleurs il faut que tout le monde réponde en fait parce que bu ñu la joxee raaya même bu fekkente ne da nga yónnee aussi boo ko jotee di nga jël bëgg ko wane quoi donc da nga war a ñëw bu la ko jot bi maye nga ñëw et puis ñu sargal la Sénégal lépp gis ko aussi jàpp ci kuy def liggéey bu baax bi parce que Jules aussi jàmbaar la te lii tamit yombul organiser à cette période donc en tout cas ñëpp wuy si la yombul day wane ne aussi nit ñi la te aussi liggéeykat la vraiment di féliciter aussi ñëpp ñi nga xamante ne nominé nañ leen fii donc tout le monde ñëpp ñu wuyu si aussi. on a vu aussi certains artistes yu ñu nominé on a vu beaucoup artistes yoo xamante ni ñu ngi bitim réew c'est que public sénégalais yoo xam leen bu baax a baax mais Jules il a tenu que pour que ñu xam les artistes yi nga xamante moo ngi nekk ci biti réew pourquoi Jules il a fait ce choix là. alors écoute parce que aussi amul ay doomu réewam quoi. aussi donc la crème qui est là donc dafa soxla visibilité dafa soxla ñu wane leen donc et puis ay ndaanaan yi nga xamante ni dans tous les domaines confondus ils ont fait quelque chose au Sénégal
donc loolu aujourd'hui c'est très important à ce que ñu wane leen donc wane leen sous les projecteurs et puis delloo njukkal seen liggéey en fait parce que ce n'est pas aussi évident tout cela bu leen njukkalee rek bu leen delloo njukkal rek lu war la donc là ñoom ñoo war a dellu aussi donc lui redonner la balle en fait donc c'est ça c'est juste ça. ban message ngay lancé. alors message bi may lancé mooy ñu liggéey parce que seul le travail paie et puis il y a pas de limite dans ce monde en fait il faut juste travailler toujours travailler beaucoup travailler et encore travailler parce que liggéey rek mooy fay en fait fii képp koo fi gis mu toll fenn fi c'est pas de la magie en fait liggéey kese la ñuy liggéey donc ku mel ni sama doomu ndey donc di jëbu mag bi ah kenn du moom. merci beaucoup. voilà donc en tout cas kontaan naa bu baax a baax ci waxtaan bi. jërëjëf. ñun ñëpp uuf ñu ak jabaram ju baax ñi chaque une grand monsieur yaay une grande dame macha allah tey ñoom kontaante rek ak mbégte di kontaante ñoom ñu sañse ba mu rafet. seen délégation lan la délégation madame Diop xam nga ne du yomb nag day mel ne tukku sa bën saañ ba réer tey moom dañ fay dëbb rek ba mu mel ne su ko nam collé ba ca Banjul foo romb dégg Evidje ànd ak suñu PDG kontaan na. soxna na nga def. ça va alhamdulilah macha allah Yacine. Tina Feeling Dakar. Tina Feeling Dakar maa ngi nii. delloo si nga macha allah. ànd ak madame Diop rek. waaw fas yéene fee toog kii nee na tukk sa bën saañ ba réer jël na ne ca noonu te du ma sabax. waaw nga ànd ak madame Diop suñu grande dame bi. dëgg la donc ci moom laay jeexalee. Abdou de la grand animateur maa lay ziar. waaw Daouda maa lay ziar bu baax. sama waay tey soo foo de. waaw maa ngi nii gis nga def délégation nga ànd ak waa Feeling Dakar. donc ànd ak suñu PDG Bamba ak madame Diop donc ñu nekk nit ku baax. comme tey bu ñu leen nominé ci lii yoon la ñu bàyyi suñu lépp ñëw teewal leen di wax que ni Feeling Dakar ba tey ñun ay mbokk la ñoo bokk ndey ak baay lii rek wane na ko kon dañuy ñaan yàlla yéen topp ci rek incha allah. Bamba non nit ku baax la. Bamba vraiment nit ku baax la nit ki nga xamante ni teglu kenn pression ci liggéey bi ngay liggéey moo tax gis nga ñun ñëpp dañoo nekk à l'aise ci liggéey bi nga xamante ni def nañ ko aussi lu man daal loolu laa mën a wax ci Bamba am na leneen loo xamante ni daal. waaw ci kanam daa koy wax. maa ngi taxaw sama ko fay Aliou il peut pas Aliou dafa xaw a ragal ñu ngi taxaw ak ñu ngi taxaw ak suñu kilifa suñu PDG bu jigéen madame Ndella la nii. classe rek xam nga rek noo gisee tey la nominé bi tey ñu nominé ki nga xamante ni moom mooy borom kër gi di kenn ci yow muy monsieur Bamba Diop. mais dañoo nominé ku ñu war a nominé ko ko mérité macha allah xam nga wax ci sa bopp dafay metti te moom mooy man maay moom dama koy félicité di félicité aussi ñiy def raaya bi di leen ñaanal affaire yi gën a yokk ba ñi nga xamante ne ay jeunes lañu. di dóor waar di sonn ci ay affaires yi ñu ci gis seen bopp ñëpp ñu gën koo élargir waaw di ñaan état du Sénégal aussi jàpp ci bu baax a baax di ñaanal ki nga xamante ne nag moom mooy sama jëkkër ki nga xamante ne moom la ñuy nominé affaire yi gën a yokk. ça fait quoi nga nekk soxna su koo xamante ni dafa siiw jiite benn boîte bu célèbre muy Feeling Dakar TV télévision coow yi. mais lépp yàlla la rek parce que yàlla lépp lu mu teg doomu aadama rek parce que attan na dama ko attan moo tax yàlla teg ma ci place bi. métti na yaa ngi koy gérer quand même. non méttiwul dafa neex. dafa neex te warul jeex. waaw mais xam nga place bi dafa del loo xamante ni tey ku ne bëggoon na faa toog quand même mais nga toog fa gérer ko ba léegi nga ne ma dafa ki dafa neex. nee na kii mooy benn bu gën fukk. déggu ma benn bu gën fukk. benn bu gën fukk mooy kii da ngay insister. waaw benn bu gën fukk jëkkëram moom la nag xale bi jëkkëram nag mu ngi nii moom. nañ la kon jeex na. voilà tey yaa ngi dugg si biir xam naa di nga fi génn ak raaya loolu noo ko na fête incha allah. lu neex rek dafa neex macha allah nga liggéey ba am foo toll ñu lay nominé di la jox raaya da lay encouragé da lay sas la quoi en fait waaw kontaan rek. léegi incha allah. incha allah merci. Je m'appelle Zenka. Je suis artiste sénégalaise et voilà. Sénégalaise, mais tu vis ici ou bien tu vis en France voilà. Non, je vis ici au Sénégal. Je suis née ici, j'ai grandi au Sénégal, mais je suis partie au l'étranger pour faire les études. Après, je suis venue ici pour m'installer définitivement depuis 1 an maintenant. Et voilà, je suis là pour poursuivre ma carrière de musique. Vous faites quel genre de musique? Le mbalax aussi, R&B, pop, rap. En fait, tout ce qui fait bouger en fait.
Vous êtes nominé en tant qu'artiste, mais ça fait quoi d'être nominé ci ce Raaya Music Awards? C'est vraiment quelque chose que j'aurais pas attendu parce que ça fait juste 4 mois que j'ai démarré avec ma carrière de musique. Et donc c'est vraiment quelque chose qui me tient à cœur et j'aimerais vraiment aller plus loin de ça. C'est vraiment le premier pas en fait, d'être nominé ici au Sénégal pour la Raaya Music Awards. C'est vraiment quelque chose de grand pour moi parce que c'est vraiment un rêve en fait. Voilà. 4 mois et vous êtes nominé, donc ça doit faire quelque chose de grandiose sur toi. Ouais, vraiment c'est vraiment cool. Qu'est-ce que vous dites aux organisateurs? Qu'est-ce que vous dites aux organisateurs? Aux organisateurs, si je les connais. Non, qu'est-ce que vous leur dites en fait? Ce que je leur dis, je leur remercie en première partie que je peux être ici, que je suis invitée ici, surtout en tant que nominée de la révélation de cette année. C'est vraiment quelque chose de très cool. Il y a des stars qu'on a nominées comme vous. Est-ce que tu n'as pas un peu de stress par rapport au trophée? Non, franchement. Tu gères quoi? Oui et non, parce que sur l'autre côté aussi, je vois une opportunité parce que je peux rencontrer énormément de gens ici. Mais ça reste, ça reste quelque chose qui est stressant parce que c'est une de mes premières concerts aussi. J'en ai fait plusieurs d'autres, mais aujourd'hui, ce sera vraiment un endroit avec beaucoup de monde. Tu vois, toute la salle, elle sera remplie de gens. Et vraiment, je suis contente en fait d'être ici et j'ai vraiment hâte de presser, parce que je vais aussi presser aujourd'hui 2 chansons qui ne sont pas encore sorties, mais que je vais presser aujourd'hui sur scène. Et ce sera vraiment hâte de vous le montrer. Merci. Ouais, merci à vous. Jadid, Makebala, Jaman, From Express, félicitations. Félicitations. Ah mais c'est normal, comme je vous l'ai dit tout à l'heure. Trophée bi mérite nañu ko parce que chaque magal de Touba, une semaine avant magal de Touba, ñoom ñoo ñuy accompagné ba ñu dugg ci bisu magal bi ak seen ay tube yu ñu ñuy proposé photo ñu immortaliser trophée bi vraiment mérite ngeen ko laata ngeen di dem foofu ngeen sànni ci kàddu musique DJ. Merci DJ. Musique. Voilà. Ñu jox Jaman ak Ahmada Jadid ñu yëkkati kàddu tey ci trophée bi nga xamante ni Raaya Music Awards récompensé ne leen ko ci liggéey bi nga xamee ni koy def depuis des années di nu gunge ci magal gi waaye aussi di nu gunge ci lépp luy musique Jaman quoi ci côté. Merci Mamito. Il a dit, c'est bizarre. Oui, parce que Pape Cheikh, je n'ose pas l'appeler mon bilan. Pourquoi? Parce que je l'ai éduqué. Voilà un garçon en qui je suis très fier en tant que, au moins ayant contribué tant soit peu dans sa carrière. Pape Cheikh ne m'a jamais quitté, toujours à côté de moi. Voilà. Et si aujourd'hui, alors on me demande de remettre un prix à Pape Cheikh, je me souviendrai de nos nuits à Genève. Absolument. De longues histoires, voilà. Donc voilà, je suis élu. Et c'est bizarre que Gispen soit élu. Voilà, parce que voilà, c'est mon fils. Voilà. Pape Cheikh. Bonsoir à tous. Xaw ma damay làkk français xaw ma damay làkk wolof loo ci def ñu jël. Parce que tantôt Mamito oui bonsoir comme vous le savez. Et ça est pas drôle ni waaw kon tey tubaarkàlla donc du coup je suis confus mais hyper content parce que ki ma ko jox li may faral di wax ni hasard amul sama sëriñ moo njëkk a ñëw balay sama ngi ziar maamam laa yaakaar sama sang wax ba pare ci même micro bi ñu jox ma lii gise benn jox ma ko toog naa ba tàyyi néegam di jooy gise dama bëgg nekk animateur gise ñu ngi may waxal lii c'est-à-dire tout ce que j'ai raconté ci sama tournée médiatique bi gise benn mi def ko fekkee
Donc du coup, bu ñu ma dee sargal di ma jox lii moom mu ñëw jox ma ko je me sens bizarre mais Dieu fait bien les choses. Merci Guy Sepène parce que tu fais partie de ces personnes qui m'ont formé. Alors lii dama kontaan ci ñoom Souleymane parce qu'il y a 10 ans Cheikh Diop mën na koo seede dañu ñëw seet si ma ne ma dañuy organiser cérémonie pour jox ay awards artistes yi. Ma première question était ma ni Cheikh ñi ban légitimité la ñu am pour jox ay artistes ay awards. Et depuis ce jour-là je me suis rendu compte que man li may prôné fan yii yëpp muy gëm sa bopp croire en soi am persévérance ñoom ñi ko organiser am nañu ko ba tollu ci 10e édition donc coow li équipe yi ko organiser la ñoom laa bëgg ngeen tàccul ba leen bu baax Souleymane ak ñi mu àndal maa ngi leen di féliciter man bugguma sax ay compétition musuñu ma gis ci fu ñu ma nominé et pourtant lii bokk na ci li gën a seddal sama xol ci 2024 bi donc merci ci reconnaissance bi merci ci sargal bi merci aux Sénégalais merci à tout le monde et je demande encore à tous ces jeunes de gën a gëm seen bopp parce que comme je l'ai dit depuis un moment le soleil brille pour tout le monde. Bravo Pape Cheikh. Alors lii lu tuuti la ci li la Sénégal joxagum dara ñëwagul parce que liggéey nga ko fi tey ko gis ñu rendre hommage sargal Pape Cheikh tooñu pourquoi li war a ñëw dafa bari te li ñu la war a delloo dafa bari ndax li nga def ci ñun Sénégalais yi dafa bari un grand merci en tout cas encore une fois. On va le garder un instant parce que je pense que ouais. il est aujourd'hui important. Merci beaucoup, grand Guy Sepène. En ce moment, Pape Cheikh est en train de faire le tour du monde pour parler d'un sujet qui est très important, moi qui m'interpelle directement. Ça serait blasphème de ne pas en parler sur ce présidium. Tu fais un travail pour la prochaine personne à qui on va remettre un trophée Sargal parce qu'on sait la relation particulière que tu entretiens avec cette dame. Oh. Là tu fais genre. Ça va. Là tu fais genre. Alors. On va rendre hommage à une reine. Ki ñuy delloo njukkal di ko rendre hommage tey moom aussi liggéey na li tax tey Raaya Music Awards ni da koy njukkal ci Raaya Music Awards xeetu trophée bu nu teg. non lii jël na ko ba pare change de lunettes. ah oui en direct. oh finalement. li ngay wax ma teg ay cere. dafa manqué nomade. teg ay nomade blue finalement. merci beaucoup. Oh finalement. quand même hein. Finalement. qui va garder ça bon. ah oui. man nag te man gisuma woon maa ngi doog a gis. tu vois ton avenir. waaw comment. le soleil brille pour tout le monde. brille pour moi aussi. en tout cas merci. pour wax ci ki nga xamee tey moom la ñuy jukkal di ko rendre hommage di ko xamee xeetu trophée bu nu teg ci Raaya Music Awards catégorie meilleur clip de l'année catégorie meilleur artiste de l'année catégorie meilleur tube de l'année yëpp jël na ko Raaya Music nii deseetu ko dara te Sénégal deseetu ko dara du def lu dul sargal ko du def lu dul jukkal ko parce que kooku la ñuy woowee la reine Viviane Chidid de la musique africaine pas wax Sénégal kese Viviane Chidid bu nu waxee Pape Cheikh dañuy wax Viviane tey Viviane Chidid bokk ci ñi nga xamee Raaya Music Awards mi ngi leen di sargal di leen jukkal Mamito. Oui. ma bàyyi la. Je pense que Patros, tu as un peu tout dit. Hein. Ouais. Derrière ça, je ne peux que m'incliner devant cette reine de la musique sénégalaise. Bien sûr. Une dame que moi j'apprécie particulièrement à travers le message qu'elle adresse aux autres femmes. Et non stress, vivez votre vie, faites-vous confiance, travaillez, méritez un peu chaque souffle passé sur cette terre. Bien moi, sûr. si je respecte Viviane, je pense que c'est plus par rapport à ça.
par rapport à ce qu'elle inculque, par rapport à ce qu'elle dégage, par rapport à ce qu'elle représente tout simplement en tant que femme pour le Sénégal, pour l'Afrique et pour le monde. Alors, je vais appeler... ça va? Il est là d'abord. Un café? Je vais appeler le doyen Ba. Doyen Ba. J'exagère, non, j'exagère. Non, c'était pas doyen. J'étais dans la foulée des doyens. Monsieur Ba de la SODAV. Ouais, c'est ça. Et nous, les doyennes. Monsieur Ba de la SODAV va remettre ce trophée Sargal pour Viviane Ndour. Viviane Chidid. Ouais, pour Viviane Chidid. Et Viviane Chidid Ndour. des mains de Pape Diallo. Voilà. Et si on a la photo. Merci beaucoup, monsieur Ba. Ça va, merci. Ben, je vais parler pour elle. Je dis toujours, à travers sama diggante ak Viviane, j'ai envie de wanaat Sénégalais yi naka la ay nit di àndee man moo ma gënal ñëpp. Je dis souvent aux gens bu ngeen ko bëggul bu leen ma sax seetaan parce que dafa sori ci man. Puisque je suis pas là pour parler ci sama diggante ak moom mais plus pour récupérer trophée bi nga xamante ni am na ko te je pense que Salam ba daa fees dell ak ay trophée mais j'avoue saa yoo duggee këram parmi trophée yëpp raaya yi mu jot a am ngay fekk ci entrée bi donc elle est un peu souffrante sans que la ñu wax téléphone je pensais que day ñëwandoo ak man mu ne ma boo demee pour récupérer sa sargal récupérer waaleel ma sama bos donc xam naa su ma fi jógee dama ko koy yóbbul mais Viviane amul fayu sénégalais yi parce que bokk na ci ñi nga xamante ni dañoo intemporel tey maa ngi gis ñoom ndaxte c'est des enfants qui cartonnent dañu juddu fekk Viviane di way donc ñoom ñu màgg bokk ak Viviane Chidid game bi mënuñu lu dul kontaan ci xam ku toll ni moom ak at yi mu am continuer di bégal mélomane yi bu ngeen ko joxee sargal bi def ngeen leen war donc je sais que là où elle doit être très contente donc merci pour Viviane. Viviane méritoon na ndaxte dina woy ba lu ëpp lii ndaxte day way sama xarit baa ngi foog mu ñëw yëngal fii loolu de moom mooy bëgg. ah mais c'est normal. ah non je suis foog mu ñëw yëngal fii. man dañ ma jox trophée wala may animateur bi j'ai envie de rester sur ça. ah mais c'est normal. xale bi yaa xew nag. waaw moo xew. yaa mën a woy nag. moo mën a way. yow laa faral ci sa catégorie de. moom la ñu faral. yàlla na nga am raaya tey de. amiin waay. sama xarit baa ngi ay dollars rek laa jël na ñooy sama xarit. non mais elle chante trop bien. Félicitations ma puce. Félicitations. Je reste ou je pars? Bon d'accord, je retourne à ma place. Je retourne à ma place. Bye madame Setan. Merci à vous deux. Merci bon courage. Tout à l'heure j'ai bien. dit Mamito, yaa gore première édition ba 10e édition nga koy animé. Ben écoute, continue aux 20 ans de Raya Awards. Amiin amiin. Merci beaucoup Pape Cheikh. moom aussi jigéen bu sonn ci affaire bi la Mamito comme ni ko Pape Cheikh waxee. Est-ce que j'ai le choix? Vraiment depuis Raya Musique des Raya Musique man dugal naa ci sama loxo dugal naa ci sama tànk waaye ni nga ci mel sa jëmm ji yëpp nga ci dugal Souleymane amal na njukkal pour Mamito en tout cas merci ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci ginnaaw ak Raya Musique. Et puis ce qui est important de souligner c'est qu'on a été voisins. On a tous waaw habité boobu ñu ensemble. dëkk ah waay xeex nañ xuloo nañ lu ne def nañu ko. Cheikh Diop, Padros. que gu amoon ko lu amoon ko sax. On a été, non pas voisins, colocataires. On a été colocataires. Merci beaucoup les gars en tout cas pour ce respect, pour cet amour que vous me vouez au quotidien. Alors, on va respirer un petit peu parce que je pense que ça fait un petit moment qu'on parle et ça c'est un peu. On va souffler un petit peu avec les frères Guissé qui sont là, bon, le temps que Pape Cheikh termine son entretien tête-à-tête. C'est bon? Alors, la régie, si vous pouvez juste nous caler un petit, le temps de passer, ou bien on finit d'abord les sargales, et après on passe aux frères Guissé pour respirer un petit peu. Voilà. J'avais juste envie d'une bonne gorgée d'eau. Alors, on passe au prochain. keneen ku ñuy sargal. Oui. di ko delloo jukkal. di ñu waxal Viviane dañ ko koy waxal ci jigéen. jàmbaar la tey am na fu mu jëlee lii di fecc bu ñu waxee fecc am na fu mu ko jëlee
waaye am na fu mu ko indi et que Sénégal amal na ko njukkal tey mu di ko rendre hommage ci li nga xam ne moom moo di Raaya Music Awards di ko delloo njukkal kooku mooy Ndeye Gueye chéri Papa Djiné bu fekkee Ndeye Gueye mi ngi fii. Ce que j'aime bien de cette dame, ouais. Je me rappelle de la chanson. Elles sont toutes djambars, je pense. Toutes les Sénégalaises sont des djambars. Djambar maintenant, c'est un truc un peu light. Il faut qu'on passe à du plus lourd. Je vous aime bien, Madame aux cheveux roux. Est-ce que ça vous dirait de venir récupérer le trophée de Ndeye Gueye parce que je pense qu'elle n'est pas dans la salle. Qui moi Brandy Modja. Brandy Modja. Brandy Modja. Je sais pas, elle est magnifique. Artiste le beau xamé. J'ai envie de vous voir là. Mais ci kanam tuuti bëgg naa sax régie ñu programmer ma playback pour Brandy parce que Brandy aussi il faut que mu jouer nous. C'est vrai que bokk na ci ñi ñu nominé ci Raaya Music Awards ak catégorie bi mu nekk waaye il faut mu defal nos prestations quoi sur scène. Ce Raaya est particulier, c'est la première fois que j'ai des bisous comme ça, gratos. Merci beaucoup. Sincèrement, je ne vous connaissais pas, je vous trouve juste magnifique. J'avais envie de vous appeler pour vous donner le trophée de Ndeye Gueye que vous connaissez ou que vous ne connaissez pas. Voilà, vous la connaissez très bien, vous lui passerez nos salutations, vous lui passerez nos encouragements et je vais taper la pause à vos côtés. Au calme. Calme-moi ça. xaw ma ci ban catégorie la bokk aussi waaye aussi yal na mami moom aussi ci nominé yi la bokk mais je sais pas ci ban catégorie la ñu ko nominé waaye yal na ko jëlee nii parce que xale bi merci ok bàyyi ma foofu merci Brandy Modja keneen ku ñuy sargal Mamito di koo xamee tey jàppale na ay jeunes yu bari am na fu mu jëlee la musique sénégalaise waaye am na fu mu ko indi ci ay réalisation de vidéos ay réalisation d'albums ay réalisation de single ci artistes yi nga xam ne dana koy soxla daf leen koy fekk fi nga xam ne fa la ñu ko soxla mu def ko ci ñoom ci production fii ci Sénégal kenn dootu ko wax ndax label bu mag la yore di Makhtar Diop Subatel ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax moom le grand Makhtar Diop Subatel di le PDG bu Subatel Music Raaya Music Awards di ko delloo dukkal di ko sargal Mamito. Alors Makhtar Diop Subatel, je pense que celles qui sont un peu comme moi l'ont connu à travers Sidi Diop, la magnifique chanson qu'il a chantée pour que Sidi Diop a chanté pour Makhtar Diop Subatel, qui témoigne de leur amitié sincère. Et ça c'est très important. On n'est plus amis de nos jours. Les gens parlent de tout, les gens balancent tout, les gens racontent tout. Évitez ça, c'est pas bien. C'est pas bien. Et je sais que Makhtar Diop Subatel n'est pas là. Mais moi, je vais écouter le trophée parce que je suis là. Ok. Waouh. Donc, Rak va prendre... non, Khalid va donner à Rak. Non, c'est Rak qui va donner à Khalid. Comme que Khalid est là. Bref, un des deux. Voilà, Rak Yoboko. Je pense qu'on avait envie de te revoir. Come on. Alors, Pape Cheikh va récupérer le trophée de Makhtar Diop Subatel, le PDG de Subatel Music. Ah, mais bien sûr. C'est là qui va te donner. Attends, quel est le micro? Avant fait. Mais il n'y a pas de lumière. Jalousie fait. Il est jaloux de tes trophées, tout simplement. De Mahou Subatel. Oui, on va te donner le... Ok. Après, je pourrais rester pour la suite. Bien sûr, n'est-ce pas? Parce qu'en fait, demain, c'est une période de jubilé. Voilà, j'arrête la télé et la radio. Donc, événement, bon, quoi, pour niet. Mais quand même, écoutez, Makhtar Diop Subatel, pourquoi moi, un culot ou courage de récupérer le trophée? C'est quelqu'un que j'aime beaucoup. Moi, c'est ma kharit. Et j'assume ce que je dis avec moi. Mais Makhtar, tu fais partie des rares Sénégalais qui savent que si je me mets, je vais me faire. Donc, tu as dit que je vais Raaya Sargal, Nekofi, su ma ko jëlalee
dafa mel ni moom moo ko jël donc Matar Diop Subatel merci pour tout ce que vous faites pour la musique et la culture sénégalaise et Matar Diop Subatel vous remercie. Merci beaucoup Pape Cheikh. Là je pense qu'on va commencer par faire une restriction à l'espace. ndaxte kañ lay woy. jëlaat lépp delloo si waat Sénégal fexe ba créer ay entreprise jël ay doomi réew mi di leen entreprendre loolu ñu fay liggéey du kenn ku dul monsieur Khadim PDG de Feeling Dakar. Feeling Dakar. On ne dit pas que tu reviens. Bah come on. C'est un plaisir. C'est ta soirée. Oh. C'est tout le monde. Oh finalement on est des grands en musique il faut le quoi. Pape Cheikh. Le mec il vit sa messe. moo koy jox trophée bi bàyyi mu jëlee la yéen vraiment en tout cas sa diggante ak moom ku ne xam na ko aussi Khadim Feeling Dakar mën nga ko jëlee trophée ba moom moo la koy jox aussi voilà Bamba le PDG de Feeling Dakar vraiment liggéey bi muy liggéey gis ngeen ko ñëw créer groupe de médias waaye groupe de médias bi mu créé fexe na ba mu doon dara ci réew mi. fexe ne ba mu doon dara ci Sénégal doo dugg ci réseaux sociaux yi ba génn te doo gis ay programme bu Feeling Dakar tey bu ñu la sargalee te loolu njukkal Khadim lii mérito nga lu ko raw que je demande ñu tàccuwaat ko bu baax a baax a baax. je parle d'abord Pape Cheikh Diallo mooy Sénégal. on applaudit. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp am mbégte ak contentement vraiment c'est un immense plaisir ndaxte je remercie d'abord tout le staff de Raaya Music Awards et Souleymane Pape Cheikh mon frère maa ngi lay nuyu di la remercier maa ngi gis sànq grand Guissé Pen maa ngi koy nuyu aussi et merci beaucoup en tout cas j'ai pas les mots. Je voulais juste dire merci et tey lii plaisir la honneur la ndaxte en tant que jeune amuñu lu tul di def dara ñu naan la waaw góor et que vraiment am nañu mbégte un immense plaisir merci beaucoup encore merci. Merci beaucoup Bamba. Bon vent et merci pour tout ce que vous faites pour la musique sénégalaise. Merci pour tout ce que vous faites pour les artistes tout simplement. Merci Pape Cheikh Diallo. Bonne soirée. à tout moment mën nga ñëw. Et il est magnifiquement